asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokki jullit yi mbokki taalibe yi seen mbokkum taalibe Moustapha Fall di dongab Serigne Fallou Fall Fatikan moom Cheikh Moustapha ñoo ngi siyaar ñëpp tey baalu xaq ñëpp tey baal xaq ñëpp tey ñaaw la ay kàddu yu fi jub ñoo ngi jéggulu ñëpp tey baalu xaq ñëpp tey baal xaq ñëpp tey yëkkati sunuy kàddu jëm ci jëmm ju fi wax ay kàddu ñu koy wax Thierno Mbacke mu laal pas-pas yi ñu bëree bëri muy pas-pasu murid yëpp képp ku nangul Serigne Touba nangul nga Cheikh Ibra Fall kon yoon wi kenn génnu ci Baay Faal nit nag lu mu xamul dund ko te bokk ca da caa war a maandu ndax maandu alquran nu ko digal ñàkk a maandu nag rombul dugg ci pas-pasub jàmbur ak koo mën a doon ak loo mën a doon am na ñoo xam ni buñ ci waxoon duñ leen tontu ndax la tax duñ leen tontu mooy seeni ndey judduwuñ ci seeni baay judduwuñ ci kooku jërut di tontu ndax daa xamut la muy wax lii nag day loo xam ni noo ngi jégalu nag bu baax ca dog-dog yooyu ndax nit ki kat lu mu juddoowut bu ca waxee manees na ko bañ a tontu ndax xamu ko waaye da di ne sunu jàmbaar ja Serigne Cheikh Fall Baye góor daa am wax jum daan wax te daa wax ne doom nan fonk sunu kër gi te fonk sunu yoon wi ndax dinañ dem ca kanam ay saay-saay dinañ jug di tuddoo kër geeg yoon wi sol mbubbum kër gi di dox di ci woote ba mbooloo wuy si leen nu futti mbub ma sànni boole koog dinu saaga ci jooji jamono nag lan toll ndax mbir boo cay wax day fekk nga xam la ngay wax mbir mooy wax te soobu woo ca xamoo lu wundu mbir ma xamoo borom mbir ma dara leeru la ci borom mbir ma nga bëgg caa atte mbaa nga bëgg caa attewu am Cheikh Ibra Fall nag Cheikh Ibra Fall waxuma la bëgg ko de waaye xam ko daa yombut te daa am loo xam ne nag nun sunuy teggin dañu koo mayut ngir nu cay jaar wala nu cay dugg waaye nun kat bunduli mag it di doomi mag mbaa nu ay sëti mag te ñooñee fekke lépp xam lépp lu xew kon am na wax yoo xam ni koo mën a doon ak foo mën a bokk ak loo mën a doon mayetul ko kenn ko yàlla sàkk nga jëmale ko ci kër Cheikh Ibra Fall ndax lenn li kat day bëgg a ëpp te lu ëpp tuuru ndax lii nga wax ne seen jenn waay la woon joo xam ni kenn xamalu ko dara dañ daan xëy gis ko muy liggéey gont ko muy liggéey loola du dëgg tegoo ko ci pas-pas tegoo ko ci xam-xam te mi ko waxit biir ne la ne salon bi nga toog di ko wax fi nga toog maa ngi waat ci daraje alquran ak màggug sama borom ne biir ne la ne li nga wax du dëgg ndax kat Cheikh Ibra Fall moom tuumaalul kenn dafa wax lu wér dani néew ma kenn moo ne ma bàyyil jullee ko woor yàlla saa borom moo ma woo ba ma wuyu ko mu ne ma Ibra Fall yaag saw ñooñ ak ku leen yaakaar bu ngeen doon jullee ko woor ba faatu duma leen fay kooka laqatuwut nëbbutuwut néewul sëñ diwa ma digal lii mbaa sëñ diwa ma teralee te xanaa réew mii nun ñi nuy tudde ay murit ku fi baax mbaa la nga baaxle ak koo mën a doon ak foo mën a bokk ak ku la mën a jur ak ku
ku ñuy topp tey Serigne Touba tax te xanaa Serigne Touba du jaahil mag mu toll ne Serigne Touba bàyyi Cheikh Ibra Fall ci lim nekk ba dem doomam yi bàyyi waa kër Cheikh Ibra Fall ci lim nekk gone gu xonq coy ñëw bëgg a fekk lu fi gone gu xonq coy yi ñëw fekk lu fi ay baayam ak maamam ba mu ñëw ne da cay diggalee cerno ñun doonu diggal cerno ñun doonu tere déedéet yow sañoonoo diggal sañoonoo tere nun waa kër Cheikh Ibra Fall gépp laa wax ku dul moom titre foncier Touba bii doo moom jumaa ji nun doonu moom barkeb sëñ Modou Moustapha loolu def ko ci sa bopp boo amee looy digle ak looy tere ak looy commentaire da ngay dem xool la nga maîtriser nga digle ca tere ca commentaire ca tuut nga ci wax lu Cheikh Ibra Fall doon dund ak lu mu doon dund ci biir Daaru Muxti goo gi nga bokk ku la gën fop sut la fop raw la ci xam-xam fop gën la ci lépp di Cheikh Abdourahman yal na sa borom yokk ci leeram demal nga xool Cheikh Abdourahman xoolal Cheikh Abdourahman nit ku sell nit ku jub nit ku amul dara ki ñaan te nag nekkul woon ci di woote lu dul dëgg ba àdduna da wuy si ko ci dëgg rek la saxoon moo taxit àdduna sépp ànd nan di ko jooy kon nan xoolaat ab dof kenn du ko dikk micro waaw nan moytu micro yi te moytu caméra yi Cheikh Abdourahman kenn sutu ko ci xam-xam kenn gënu ko juddu kenn rewu ko ci dara te ko nanguloon Cheikh Ibra Fall la nan nangul Cheikh Ibra Fall li yàlla def fi moom doomi Serigne Touba yi kenn rewu leen ci xam-xam ana lu tax ñoom nu wutu seen baay bu tedd ba ku fi wutu Cheikh Ibra Fall boo ñëwee lan lay soññ mooy li Cheikh Ibra Fall ne woon lu Cheikh Ibra waxoon bañum kër Serigne Touba lenn la ndigal jot nga war a digle woo ndigal bañum kër Cheikh Ibra Fall lenn rek la ndigal jóge kër Serigne Touba nu digal la ko te defoo ko kon ñun gàcce ngaalaamaa ñun kat ñëpp bëgg a mel na ñun waaye ñun bëggunoo mel ne kenn ci yéen ñëpp bëgg a mel na ñun waaye ñun bëggunoo mel ne kenn ci yéen loolu na leen leer barkeb sëñ Modou Moustapha ndax ku nekk ngay wengal bàyyi nangam waaw le Serigne Sary waxoon Baye Fall moom sëñ Touba dong ko am bàyyi feneen foo dégg c'est faux waaw waxe wunu xol te merunu nag te nag ne la leer na Cheikh Ibra Fall am na gone yu jàng yu yewu ci gépp fànn nag ba fu nu nit wokk rek mën nañ la faa xuri ba mu dagg sëñ Modou Moustapha Fall nag nee woon na jamono ngi ñëw ci seen kanam doom bu ngeen jàngi xuluwaay na ngeen jàng tontu jamono jee taxoon muy wax as gor nag day xam boppam te nun waaye kër Cheikh Ibra ay gor yu set wicc lan nun démb dañ doon yilife ba tey dañuy yilife bu nangoo toroxlu ci kanami jaam di toroxlu fi seen kanam du tax kenn di nu xeeb ak a yab waaw nun sëñ Touba rek kanuy moom ku dul Serigne Touba doonu moom boo amee koy digal ak looy digle nga woosa ñoo ñi la topp nga digal leen la nga leen war a digal waaye Cheikh Ibra Fall moom mayetul la toll ne dammitu we nga jug jëm ci barkeb Cheikh Moustapha Fall te noonu nag xam nañ lépp waaw te nag mun nu tax a wax xam nañ lépp nag Cheikh Ibra Fall kat as góor la masa doon ay maamam ba fam yam ñëpp ay góor la neewoon na nag jamono ngi ñëw mbalit mi gën a salte sama kër dinaa ko buub xëpp ko fi barab mbalit moomee nag moo tàmbalee saxar di jël-jëli wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh Moustapha Fall la def yii audio di ko yónnee ki wax ji wax